leen wax ngeen partager vidéo bu baax a baax ñu ñëw waxtaan ak yéen ci actualité bi muy tentative de liquidation bu Ousmane Sonko te processus bi yàgg na bi ñu ko commencé ça date de longtemps mais mosu ñoo am fu ñu jaar donc dem nañ chercher nañ lu nekk mënuñoo trouver dara ñu ne nag léegi lu ñuy def mooy jéem ko jiiñ viol waaw c'est inhumain et irresponsable de la part de Macky Sall. Le seul responsable, c'est Macky Sall. Macky Sall, c'est le seul responsable. C'est lui qui a tout commandité. Waaw moom mooy le commanditaire de tout ça. te Ousmane Sonko wax na ko démb. donc partagez leen vidéo yi ma ñëw ñu waxtaan. démb Ousmane Sonko il a bien parlé il a bien fait lu mu def man dama ci ànd. parce que sama live bu mujj bi dama waxoon ne Ousmane Sonko ak posture am waroon na sax di éviter salon de massage yoo xamante ni ay jigéen ñoo fa nekk waaye démb bi ma ko déggee mu wax daf ma convaincre parce que nag nañ waxante dëgg dafa am benn wax boo xamante ni wax bu am solo la te wax na ko nee na lan moo tax Macky Sall ak ñi mu àndal ñu bon ñi mu àndal di ko defal sale boulot di teree dund nit ñi dañoo war a dund am liberté di dem fu leen neex Ousmane Sonko c'est un sénégalais boo xamante nii dafa am ay droit yam comme bépp sénégalais comme ni ko Macky Sall amee. am na droit feebar ñu ebal ko ci benn salon de massage mu dem ne salon ba dafa cher parce que 200 000 lay fay ci séance bi mu dem xool fu gën a yomb mu ko fay defee te bi mu demee expliqué na lu leer il a été très bien clair avec les sénégalais nee na laaj na leen ndax yéen am ngeen ay kayit yu wóor ndax légal ngeen ndaw si génnee ay kayit wan ko kon ndaw soosu noonu ñëpp xam nañ ne professionnel la mu dem fa te leeral na ci biir tamit ne amul masul wéet ak benn jigéen mu koy maase ñaar lañ doon nekk foofu am na ay caméra de surveillance ndaw si foofu la dëkk moo jëkkëram kon foofu nan la fa viol amee bon gi ñu bon ñu yàgg def ay pexe pour takkal ko lu nekk ñu jiiñ ko sénégalais yi gëmuñ leen loolu moo tax nag ñu mujjee fii mais lii nag ça ne passera pas te parce que bu naree jàll nii rek dafay yomb les jeunes sont déterminés pour une vraie révolution parce que il faut qu'il y ait une révolution Macky Sall comme ni ko Ousmane Sonko waxee démb rapport de force la xamul négocier parce que amul vergogne amul lu muy jomb bu amoon lu muy jomb situation bi Sénégal nekk situation bi àdduna bi nekk muy pandémie bi nga xamante ni moo wër àdduna bi xam nga nit ñi war a respecter les mesures barrières mu war a apaiser war a consolider la paix mais fu mu nekk nii dafay yee fitna parce que tey Dakar ni mu tàngee tey ba jeunes yi wàcc di taal mbedd mi di taal Auchan yi te kenn xamul fan lay yem parce que ça peut dégénérer mën na dégénérer xamuñ fan lay mujjee parce que lii li ko waral mooy injustice te dëkk yu tàkk ci Afrique yëpp lii moo ko taal mooy benn nit dafay ñëw ñu fal ko président mu jàpp ne moom réew mi il se croit tout permis ànd ak ay bandem ay xajam ñëw di semer lu leen neex di torturer nit ñi di leen intimider ne kenn du am jàmm ku àndut ak ñoom du am jàmm loolu nag il faut que ça cesse dafa war a jeex tollatuñ ci àdduna boo xamante ni dañuy fal nit mu bëgg a noot nit ñëpp Sénégal c'est un pays de droit un pays de démocratie te loolu dañoo war a xeex ñafe pour mu continuer Macky Sall moomul Sénégal donneewu ko ci baayam donneewu ko ci ndeyam ba tax mu ne ku àndul ak moom doo am jàmm ku ànd ak moom loo manti def dara du la ci fekk boo trafiqué faux billet boo sàccee boo defee détournement même booy jaay drogue sax suñ la jàppee nga ànd ak Macky Sall da nga ciy génn mais gor ñi nga xamante ni dañoo set wecc di incarner les bonnes valeurs les vertus ñoom la ñuy jël bëgg leen a toroxal te lii dafa yomb moo tax il faut pas se laisser faire lii nii kenn warta bàyyindi ko ñu mën a wax nañ wax ñu mën a manifester nañ manifester parce que Macky Sall bu mu fi toogee ba léegi lu nekk def na ko mu jikko loolu moo tax mu jàpp ne mën na laal ku nekk mais il doit savoir que Ousmane Sonko c'est un terrain miné pour lui et sa bande d'association de malfaiteurs lii yëpp ñoom ñoo ko commandité pour yàq Ousmane Sonko parce que Macky Sall dafa bëgg a nekk président am 3e mandat continuer di jiite réew mi parce que nit ñi ñoo ko may liquide na fi ku nekk liquide na fi Khalifa Sall tooñ ko jàpp ko toroxal ko tëj ko ci kaso bi te deful dara mu def ko Karim Wade xañ ko ay droit yam exilé ko génnee ko réew mi mu waxoon ne je vais réduire l'opposition à sa plus simple expression
mu def ko Khalifa Sall def ko Karim Wade mu jik ko jàpp ay nit di leen tëj arbitrairement ku ci mel ni Guy Marius Sagna ñi nga xamante ni ay gor lañ dañuy xeexal Sénégal di leen toroxal ay Abdou Karim Gueye ak ñeneen mu jël Idrissa Seck taf ko ci wetam am ñeneen transhumants yoo xamante ni ñoom ñoo nekkoon PDS démb ñoom Omar Sarr ak ñoom maître Amadou Sall ñoom Modou Diagne Fada ñoom Souleymane Ndéné Ndiaye Farba Senghor ñëpp transhumé dem ci moom mu jàpp ne moom waratul am opposition xam ne kenn rek moo ko tëj ci opposition bi ci chef de parti mooy Ousmane Sonko te il est aimé par la jeunesse sénégalaise jeunesse bi déterminé nañ pour un vrai changement une véritable alternance générationnelle te loolu ku koy incarné mooy Ousmane Sonko ñu war a ànd ak moom pour xeex pour li nga xam ne moo fi amoon 1960 ba léegi mu jógee fi mooy président boo xamante da ngay jàpp ne yaa moom réew mi boo faloo di buum mi di jàpp nit ñi di tëj di toroxal gannaaw nag jël na opposition bi yëpp réduire leen à leur plus simple expression Ousmane Sonko moo ko mu ne Ousmane Sonko nu ma mën a def ba éliminer ko avant 2024 dinaa ko éliminer parce que élection yu jaar yoon rek Macky Sall ak Ousmane Sonko dina ko dóor dina ko duma dina ko sëlëm loolu la xam mu xam ne Ousmane Sonko moo ko mën a empêcher pour mu présenter wu 2024 li nga xamante ni c'est illégal tam bëgg ko def parce que dafa xam ne sénégalais yi dañoo ñàkk fayda les sénégalais sont passifs acte bu nekk posé na ko mu jàll mu ne nag léegi lan moo ko dese mooy mu ñëw fen sénégalais yi trahir sénégalais yi comme il a l'habitude de le faire il va poser sa 3e candidature mu xam ne tant que Ousmane Sonko mu ngi fi du yomb mu xam ne les jeunes sont déterminés mu ne nag dina faagaagal Ousmane Sonko démb ci conférence de presse bi wax na ko nee na moom il savait que ne gars yi dinañ ut ay pièges dinañ ko tendre ay pièges bi muy dem ci salon bi sax nee na am na ñu ko alerté wax ko mu ne nag à un moment donné il faut que ñu dund suñ dund parce que nous sommes dans un pays de droit am naa droit dem fu ma neex pour maase wu parce que bi ma fay dem njub moo ma fa yóbbu j'avais de très bonnes intentions ñu interviewé ki nga xamante ni moom salon bi kooku wax dëggam seede ci Ousmane Sonko tey jii ndaw soosu noonu lu mu seede tey mën naa wax ne wa shahida shahidun min ahliha bi nga xamante ni Zuleyxa di jabaru buur bu nekkoon Égypte mu ngi doon sàkku yonentu yàlla Yusufa bañ mu bëgg ko taqal ne da koy jiiñ viol wa shahida shahidun min ahliha moo sauvé ki nga xamante ni moom mooy yonentu yàlla Yusufa te wa shahida shahidun min ahliha boobu noonu mooy ndaw si nga xamante ni moom moo seede ay seede yu rafet ci Ousmane Sonko wax ne Ousmane Sonko il est de bonne foi bi mu fay ñëw li ko fa indi mooy massage pour wérgu yaramam te docteur moo ko digal te foofu am na ay caméra de surveillance te bu fa defee loo xamante ni naka sudul noonu la yuuxu dana fa jub te ñoom dinañ ko yëg ndax mook borom këram ñoo fa nekk ba pare mu wax ne ndaw si nga xamante ni moom mooy Adji Sarr xawma Adja Sarr nga xam ne moom la gars yi tey jël pour mu takkal Ousmane Sonko pour mu yàq deru Ousmane Sonko utiliser ko xale boobu bandi la woyu la taxawaalukat la nekkul xale bu jub donc nag ñu xam ne affaire bi col na ñu yóbbu ko gendarmerie dégg ngeen maître Balde avocat yam génn na di ko wax nee na ñu ngi koy intimider pour bëgg mu takkal Ousmane Sonko mais pour lan dans quel pays sommes-nous il faut qu'il y ait une révolution pour lu ñu soxla ñun ci suñu Sénégal ñu am ko ban réew lañ nekk ba yow da ngay jël ku la neex pour des raisons politiques nga ne da nga koy yàq da nga koy sànq lan mooy politique lan mooy àdduna Macky Sall baa doole la du nit ku baax su nekkoon nit ku baax dafay sant yàlla yàlla tànn na ko ci 16 millions de Sénégalais ñu def ko président de la République ce qui n'était pas évident parce que masul defal Sénégal lu tax ñu jël ko di ko fal parce que dafa sosoon ñu am ci moom yaakaar foog ne rupture dina am un vrai changement dina am ñu fal ko ba pare muy def yëfu baa doole di toroxal nit ñi di éliminer nit ñi amul benn vergogne amul dara lu muy jomb ñi ànd ak moom mu ngi leen di utiliser di leen defloo ay sale boulot ndax affaire yu àdduna te xam nañ ne lii lu mu yàgg-yàgg dina jeex mais su moytuwul il va sortir par la petite porte parce que jeunesse bi tey nuñ déterminé tey war nañoo xam ne Ousmane Sonko du Khalifa Sall Ousmane Sonko du Karim Wade parce que yaakaar la espoir la Ousmane Sonko nit ñi dañoo am ci moom yaakaar gis nañ ne il incarne les bonnes valeurs ak ay vertus yu baax léegi ñu ne nag comme kii jaar nañ ko fu nekk fexe nañ le tout pour xool ndax sàcc na xaalis impôt et domaine gu mu nekkoon ndax am na ay terrain
fu nekk jëm nañ ko faa jaar amuñ fenn fu mu jaar ñu ne léegi nañ ko def benn coup bu salte boo xamante ni dañ koy boole jigéen mais nag ñoom dañoo daanu ci seen piège parce que Sénégalais yi koo ci interviewé xale bu gën a ndaw def naan la Ousmane Sonko du def loolu ñëpp ko seede amul kenn ku taxaw di wax ne Ousmane Sonko dina def loolu te Ousmane Sonko dafa doful noonu à ce point posture bi mu am ak détracteurs yu mu am ah xam nga ne tey bu ñu nekkoon dans une vraie démocratie tey Ousmane Sonko dina opposé wu comme ni mu war a opposé woo ñu may ko jàmm mais Macky Sall moo bëggul opposant moo tax ku ko def opposant di ko opposé dina fexe pour yàq la yàq sa àdduna parce que dafa jàpp ne moom moo war a toog waroon nañoo mën a bàyyi Ousmane Sonko mu opposé moom mu toog def mandat mu jeex mu dem ku Sénégalais yi fal ñu xam ne loolu la ñun Sénégal boobu lañ soxla waaye soxla guñu Sénégal boo xamante ni président bi dafay ñëw ak sa bande d'association de malfaiteurs jàpp ne dañoo war a toog Sénégal ba heure bu leen neex di sàcc xaalis di def lu leen neex te lu ñuy juñ Ousmane Sonko ñoom ñoo koy def ñoom ñoo ko xam ñoom ñooy violeurs yi ñoom ñooy laal jabaru jàmbur yi di leen doxaan seen bureau yi boo demee lu nekk nga fay gis amul kenn ku ci jub léegi nag seen jikko yu bon yooyu ñuy yore xam ne Ousmane Sonko ku baax la ku am diine la ku jub la moo tax léegi ñu bëgg ko mettre en mal avec les Sénégalais yàq ko ne Ousmane Sonko dafay oote dafay incarner les bonnes valeurs dafay incarner ay vertus day wane ne jullit la fekk nit ku bon la dafa bëgg jigéen day violer ay jigéen Ousmane Sonko dafa dof bay jël ay fetel di dem ci ay salon de massage naan dafay menacer benn jigéen ne da koy tëddee par force xanaa Ousmane Sonko dafa dof ku gis Ousmane Sonko ñu wax la loolu ci moom yow même boo bañee Ousmane Sonko loolu doo ko nangu dang naan loolu amut du dëgg loolu ngay wax moo tax ndaw si lu mu def dama ciy dellu siwaat wa shahida shahidun min ahliha in kaana xamisuhu xudda min xubulin fa sadaqat wa huwa min alkazibin wa in kaana xamisuhu xudda min duburin fa kazabat wa huwa min alsadiqin falamma raa xamisuhu xudda min duburin xaala innahu min kaydi kunna inna kayda kunna azim loolu lañ setalee woon yonentu yàlla Yusufa bi ñu xamee ne kii nuruwul sax façon nit yooyu noonu waa ji daf ne nañ xool ndax mbubb mi dafa xotteekoo ci kanam su fekkee koo ci kanam la xotteekoo ndaw si moo am dëgg Yusufa moo ko doon sàkku mu bañ xotti yërëm bi ci gannaaw su fekkee Yusufa moo ko doon sàkku su fekkee ndaw si moo ko doon sàkku Yusufa di daw ndaw si téye mbubu mi mu xotteekoo ci gannaaw kon nañ xam ne ndaw si nekkul ci dëgg Yusufa moo nekk ci dëgg parce que daf doon daw mu jàpp mbubu bi mu xotteeku après ñu ne nag pexey jigéen dafa màgg loolu moo setal Yusufa fexe nañ nag ba tëj ko sax ci kaso waaye ba mu génnee dafa mujj nekk premier ministre mujj nekk président de la république te Ousmane Sonko tëkkalewuñ ko ak yonentu tëkkalewuñ ko ak xutbu zaman tëkkalewuñ ko ak wàll yu waaye ni ndaw si setalee woon ni ndaw si di def ni pour setal la yow yal na yàlla def mu nekk loo xamante ni mooy li setaloon Yusufa muy wa shahida shahidun min ahliha te yàlla dina ko def am na yoo xamante ni yàlla di ko seetaan parce que dañoo mënta nekk nag ci dëkk bi ñu jàpp gor ñi di leen toroxal di leen tëj jaaykatu yamba yi jaaykatu drogue yi violeurs yi ñi nga xamante ni dañuy def ay détournement de deniers publics ak ñi nga xamante dañuy def trafic de faux billets ñu may leen jàmm parce que ils sont avec Macky Sall léegi ñeneen ñi ñoom duñ def dara dañuy oote mbaax oote njub ñu ne leen du ngeen fi jubee du ngeen fi baaxee bon leen par force mais lan la foogoon nañ ne Ousmane Sonko tapet la bu génne dafay seddal xam nañ fan la Ousmane Sonko dafa xam ñoom fan lañ jëm ak moom parce que xam na ne ñii ay doomi xaraam lañ ngeen baal ma ci saaga bi c'est des lâches fu ñu jëm mooy seen majorité bi la ñuy jël utiliser ko pour lever immunité parlementaire am parce que noonu lañ def ak ñëpp def nañ ko ak Khalifa Sall def ko ak ñëpp toroxal gor yi rek lañ fi nekkee seen majorité boobu nekk assemblée nga xamante ni c'est une majorité de merde moom la ñuy jël utiliser ko pour lever immunité parlementaire am pour luñ bëgg a def luñ ko bëgg a def ñu def ko moo tax mu xam ne foofu lañ jëm mu jiitu leen fa ne leen dama am immunité parlementaire je vais pas répondre à la convocation nañ lever sama immunité parlementaire suñu ko lever lundi mardi je vais à la gendarmerie directement moo tax da leen koy yombale parce que xam nañ ne foofu lañ jëm Macky Sall heure bu jëlee benn yoon pour toroxal doomi aadama dafa am ñum ci àndal Bassirou Gueye la ci àndal mooy procureur kooku moom jarut sax ñu naan ko ay procureur de la République parce que il ne mérite pas ce nom
appellation boobu noonu mérité wu ko. C'est le procureur de Macky Sall, celui qui fait tous les sales boulots de Macky Sall. mook Antoine Diome loolu moo tax tey mu indi ko def ko ministre de l'intérieur parce que moo ko defaloon sale boulot ci dossier Karim Wade bi nekkoon substitut procureur cour de répression enrichissement illicite mu def ko après agence judiciaire de l'État moom moo jël Khalifa Sall dugal ko tey bañ tëj ko parce que dafa bëggoon Khalifa Sall bañ a nekk candidat parce que bu nekkee candidat moom du nekk président de la République parce que Khalifa Sall moom Dakar te Dakar ku ko gagné nga élection yi soo ko mënta gagné doo gagné élection yi te bëggutoon a dem deuxième tour léegi nag mu def sale boulot bu salté bu bon boobu noonu Macky Sall amul vergogne amul lu muy jomb lu mu bëgg su ko bëggee daf koy def ci nu mu gën a salté ci nu mu gën a ñaawee Ablaye Wade am na lu mu doon jomb Senghor am na lu mu doon jomb Abdou Diouf am na lu mu doon jomb mais fii jëm nañ fi éliminer ku nekk mais ñooñu sax daan nañ ko defee sax ci beneen façon boo xam ne façon bu rafet la mais Macky Sall nu mu gën a salté nu mu gën a bonee nu mu gën a ñaawee ah noonu la koy defee pour se maintenir au pouvoir pour s'éterniser au pouvoir dinaa la xamal dara nag président Macky Sall la jeunesse sénégalaise est déterminée la jeunesse sénégalaise la jeunesse consciente est derrière Ousmane Sonko te loolu bu la leeree muy sa jàmm xam nga laal nga Ousmane Sonko tey dëkk bi commencé na yëngatu si tu continues comme ça wallahi mooy nekk sa départ te di nga alaku bala ngaa génn pale bi parce que jaam nga baa doola nga jëf yi ngay jëf nii baa doola moo koy def jaam moo koy def di toroxal doomi aadama yi di toroxal gor ñi tey jii yow Ablaye Wade tey su ko neexoon doo nekk président de la République da lay jàpp tëj la ci kaso bi toroxal la ba nga tot amoon na occasion yëpp pour def ko parce que tu es un voleur sàcc nga am na foo xamante ni bu fa jaaroon mën na faa jaar jàpp lu tëj la ci kaso bi parce que tu t'es enrichi illicitement pendant les 8 ans que tu as fait dans le gouvernement de Ablaye Wade tu es un voleur Ablaye Wade bu ko neexoon mu sàcc la mais Ablaye Wade gor la garmi la daf laa bàyyi jour bi ñu la bëggee yóbbu dik pour entendre da ngaa daw dem làqatu ji sëñ Baara ànd ak galaskal tuum doomi sëñ Baara bi pour ñu bañ laa tëj nga ñëw tey di jaay fu baa doole di jàpp nit ñi di leen toroxal il faut que ça cesse fu mu nekk ni affrontement rek moo fi sës parce que reculer amut dañoo foogoon ne Ousmane Sonko dafay génn di victimiser wu di jooy wala dara mais dafa génn tàngal xëpp ci kaani dafa génn tàngal xëpp ci kaane wane ne moom dafa feebar fu ko neex lay dem pour def ay séance de massage am kenn du ko imposer ne ko demal fii wala demal faa biñ xamee ne Ousmane Sonko dafay dem ci salon de massage boo xam ne ay jigéen ñoo fa nekk si lañ utiliser nag occasion boobu noonu jël ko def ko occasion pour mën ko atteindre mais ça va pas passer comme ça dafay yomb li ngeen daan def mu leen di jig def ngeen ko Khalifa Sall def ko Karim Wade ah mu jig leen ngeen foog ne da ngeen koy def Ousmane Sonko mu yomb je rappelle que Ousmane Sonko c'est un terrain miné jeunesse bi dañoo déterminé pour Ousmane Sonko ñu teg ko ci bopp nguur gi parce que njub la oote dafay prôner pour la transparence pour la bonne gouvernance di incarner les bonnes valeurs ngeen ne loolu du fi amee parce que yéen da ngeen a bon ay sàcc ngeen bëgg Ousmane Sonko mel ni yéen nekk sàcc bëgg Ousmane Sonko mel ni yéen ay ñaawteef ngeen xam di def lu bon léegi picc bu lakk ci taat dafay bëgg morom loolu ngeen bëgg da ngeen a bëgg a tolloog Ousmane Sonko loolu du fi amee Sénégal ay nit ñu baax ñoo fi am ni ngeen bonee bu ngeen foogee ne mbon googu noonu moo war a continuer nekk Sénégal ngeen bëgg a gëmloo Sénégalais yi ne politiciens yi ils sont tous pareils Ousmane Sonko bi nekk fi di oote ay affaires yu jullite nekk fi di oote ay affaires ay baax ay affaires yu jub moo fi gën a bëgg jigéen kum neex nga bëgg jigéen ku bëggul jigéen ci àdduna bi amut waaye Ousmane Sonko bëgg jigéenam gi ci yoon la koy teg comme ni ko l'islam santé di diineem il a ses deux femmes kenn mësu ko dégg ci affaire yu caaxaan te wanewul kanam googu moo tax sénégalais yëpp jóg wane ne carrément lii nii ay bassesse la mënoon ngeen jéem a jaar fenn mais jéem ngeen a jaar fenn fu nekk jëm ngeen fa jaar mënu leen ko am moo tax ngeen jéem a jaar fii nii moo tax Ousmane Sonko ne leen à un moment donné nag il faut que ñu affronter Macky Sall jàkkaaroog moom parce que lii suñ ko bàyyi dafay yomb lan kenn mënu leen a moytu kenn moo mën a moytu Macky Sall tey jii Ousmane Sonko même bu nekk toon salon de massage bi mais feneen lañ koy jaar est-ce que Ousmane Sonko mën na leen a moytu ñoom ak seen complot yu ñuy def yëpp seen coup yu ñuy monter yëpp est-ce que nit mën na cee échapper
du kenn ku mën a échappé wu ci coup yii nii yow su fekkee état nga xamante ni moyens yu mu am kenn amu ko am renseignements généraux day topp benn nit koo xamante ni seen opposant la di ko topp pour pousser ko mu def erreur ñu mën ko jàpp tëj ko ci kaso gi pour mu yomb mais dafay am mais da nga mënoo leen a moytu Ousmane Sonko même bu demutoon ci salon de massage bi danañ ko jéem a jàppee feneen waaye nag moom nee na dafa war a am liberté dafa war a dund du Macky Sall moo koy teree dund du ay coups montés yu ñuy préparer toujours mooy tax moom mu bàyyi loxoom bañ a dund dundam na Sénégalais yi jóg déterminé ñi war a wax muy kilifa diina yeeg kilifa aada yi te am kàddu te war a wax dëgg nañ wax ak Macky Sall mu bàyyi lu mu nekkee bàyyi tooñam yi mu nekkee nguur jarut yenn yi fii lépp loo gis dafay jeex da ngay dund mu jeex wala nga dee mu jeex tey Macky Sall même su fekkee dafay am 3e mandat 4e mandat 5e mandat lu mu yàgg-yàgg dafay dee ci pouvoir bi wala mu wàcc lu mu yàgg-yàgg dina jeex lu dul jeex ci àdduna amut moo tax nag dafa war a rafet yu ñaaw yi muy def ak yu salte yi nii na ko bàyyi gis nga booy laal di laal loolu laal mu jig la di nga dem ba laal laalaa ke te Sonko nag moom mooy laalaa kem Sénégal fekk amul révolution wallahi luñ bëgg duñ ko am te révolution bi ci Macky Sall mii la war a commencer dañoo war a jàmmaarloo ak moom mais Macky Sall il se croit pour qui moom mooy kan toog ci réew mi bëgg a def 3e mandat rek jar na lii léegi yow jël nga ñëpp ñëpp éliminé nga leen opposition bi yëpp jël Idrissa Seck taf sa wet ak ñeneen ñu nangu ko ridiculiser seen bopp ndax ay alalu àdduna Ousmane Sonko bañ nga ne dañ ko faagaagal benn sénégalais warta nangu ñuy faagaagal Ousmane Sonko xam naa nag dinañ jéem a jaar ci affaire bi lever immunité parlementaire moom ñëpp xam nañ ne dinañ ko def parce que majorité bi moom Macky Sall lu mu bëgg dañ koy def lu mu bëgg dañ koy def Macky Sall lu bon lu mu bëgg ci majorité am lay jaar ah wala mu jaar police wala mu jaar gendarmerie wala mu jaar ci justice bi wala mu jaar ci Bassirou Diagne xaw ma lan Bassirou Gueye autant pour moi ce faux type là xaw ma procureur la xaw ma lan la nit ku bon a ngi noonu waaw ñiy def lu bon du leen topp mukk waaw rakki Macky Sall ngi nii Aliou Sall jël 6 000 milliards sénégalais yi sàcc ko ñoom Mamour Diallo détourné 94 milliards sénégalais yi ñoom Bougazeli def fi ay trafiquant de faux billets defuñ leen dara ñu bàyyi leen ñuy libre di circuler ci mbedd mi comme ni mu leen neexee am ay gaayam yoo xamante ni dañ leen épinglé ci ay rapport corps de contrôle yi ñoo leen épinglé mu ne moo jël kuddam teg ko ci ñooñu amuñ benn problème léegi nag ñi nga xamante ni amuñ benn responsabilité Ousmane Sonko ban responsabilité la am ci nguur impôt et domaine la nekkoon mënoon na def comme yeneen moroomu inspecteur des impôts et domaines ni ñuy def nekk inspecteur des impôts et domaines di sàcc suuf di sàcc xaalis ñu lay ger di la corrompre di ngay jël di am ay compte bancaire yu am xaalis noppi am ay terrain am ay bien yu dul jeex doo yem ci sa salaire mënoon na def loolu defu ko su ko neexoon mu def ko te defu ko mais njub moo ko may li mu am yëpp te gis nga bayre bii mu am ak bëgg gi ko xale yi bëgg nii ak détermination bi xale yi am amul benn homme politique sénégalais bu mas a am lii Abdoulaye Wade amoon na bayre lool mais Ousmane Sonko moo ko ëpp bayre moom la xale yi gën a bëgg parce que xale yi ils ont soif d'une vraie alternance ils ont soif du vrai changement loolu lañ namm lu fi nekkoon 1960 ba léegi mënatu la continuer il faut ñu ut nit ku baax ku jub mu ànd ak une équipe boo xamante ni moom lay mel kenn ku nekk li nga war a jot nga jot ci le don de soi loolu la incarné bonne gouvernance am transparence am équité am liberté am égalité am suñ ay ressources su naturelles ñu jël ko jëriñoo ko renégocier waat les contrats Sénégal am ci intérêt créer emploi des jeunes réew mi jëm kanam lu ñu yàlla may am na réew tubaab yu bëri yoo xam ne amuñ ko te dem nañ seen yoon am nañ zircon am gaz am pétrole am fer am phosphate am 700 kilomètres de côte am jant am suuf su tàlli Sénégal di taw loolu ko am te développé woo parce que da ngaa am ay njiit yoo xamante ni njiit yu bon lañ luñ fi xam depuis 1960 ku ñëw da ngay enrichir sa ay xarit jël justice bi teg ci loxo jël majorité assemblée nationale bi loo bëgg ñu voté loko di jàpp gor ñi di leen toroxal ku àndut ak yow nga ne tey dinaa la éliminer loolu nag dafa war a jeex lii c'est une occasion
pour ñu profito ñi mën a wax nañ wax ñi war a wax nañ wax ñu mën a jëf nañ jëf parce que nag violence kenn bëgg ko mais Macky Sall dafay pousser nit ñi pour ñu dem ci violence il pousse les Sénégalais à la violence parce que su fekkee nit ki da ngaa jàpp ne yow da ngaa am doole parce que doole état nga yore ñu jël nguur jox la ko nga jàpp ne yow doole boobu yow yaa ko moom ba tax na nga ne da ngay toroxal gor ñi nga xamante ni defuñ la dara lu dul dañoo am ambition pour seen réew bëgg a defar seen réew nga ne leen loolu du fi amee man rek maa war a nekk président maa fi war a toog loolu du fi amee constitution bi ñaari mandat la wax su fekkee nag sa troisième mandat bii di ñëw moo tax nga bëgg a sacrifier Ousmane Sonko parce que xam nga ne Ousmane Sonko moo la ko nar a yàqal affaire bi du jàll gars yi duñ ko seetaan te on a tiré la sonnette d'alarme tey gars yi def nañ signal bu fort tey wan nañ la ne la si ça continue comme ça nga bëgg a sànq Ousmane Sonko am na ñoo xamante ni ils sont prêts à mourir jaral na leen ko parce que pour Sénégal baax il faut que ñu teg ci suñ bakkan pour Sénégal jëm kanam mais mënuñoo toog di seetaan noonu révolution fekk amul Sénégal du baax waaw fu mu nekk nii ñu mu def ba yàgg ci nguur gi loolu la bëgg soit mu def troisième mandat wala deal bu mu teg ak Idrissa Seck li tax Idrissa Seck ñëw nangoo jël conseil économique et social nga xamante ni yàgg na craché sur le conseil économique et social ne foofu noonu c'est une institution budgétivore moom bu falu woon sax daf ko fay jëlee amut njëriñ ñu dem ba mu yàgg mu wëccu lekkaat ko la mu waxoon yëpp mu jël ko teg fële dem nangoo jël institution boobu mu doon wax ne institution budgétivore la mooy ne dañ ko diglu rëy a rëy waa ji daf ko wax na ko ñëwal bu ñu demee ba 2024 su ma mënul am troisième mandat ma teg la nga nekk candidat Benno Bokk Yaakaar nga xamante ni Benno Bokk Yaakaar mooy continuer di yore nguur gi nga xam ne duñ mën a topp kenn duñ mën a topp Aliou Sall duñ mën a topp Mansour Faye ñoom ñooy continuer di gouverner parce que Idi dafay dem élection sous la bannière de Benno Bokk Yaakaar deal boobu la ñu teg ñaari plan lañ am soit Macky Sall dafay dem wala bu cóolee mu teg Idrissa Seck lu ko jaral muy dem di jëli ji conseil économique et social te waxoon ne moom décret dootu ko falati ah mooy ne dañ kaa dig ne ko yaay nekk président su ko defee Benno Bokk Yaakaar ba moo fiy continuer Macky Sall même bu nekkatul président day continuer nekk ci nguur gi ñu jox ko assemblée nationale wala ñu jox ko leneen mu toog ñoom ñu continuer di gérer loolu lañ bëgg loolu mooy seen ay plan te xam nañ ne xale yi ak sénégalais yi ñu bëri fu mu nekk nii dañoo déterminé bëgg changement te Sonko lañ gis seen bopp te ñoom Sonko arrangé wu leen seen scandale yi fi am seen ñaawteef yi fi am yëpp bu Ousmane Sonko ñëwee du baax ci ñoom loolu lañ xam loolu moo tax ñu bëgg ko barrer la route tous les moyens sont bons pour ñu liquider ko politiquement on doit pas accepter ça nañ jóg fighting xeex ak Macky Sall ba mu saf-sap affronter ko parce que Macky Sall nekkul ku ñuy war a daw xamut droit xamut loi rapport de force la xam Ousmane Sonko l'a dit hier démb wax na ko waa ji rapport de force la xam wallahi bu sénégalais yi déterminé pour jóg ci sa kaw di nga xamante ni sénégalais yi ñoo ëpp armée bi doole ñoo ëpp police doole ñoo ëpp gendarmerie doole ñoo ëpp sa justice bi doole parce que ñun ñoo la teg foofu noonu te tey ñi ma tudd ñooñu ñëpp muy police di l'armée di gendarmerie di la justice suñu xaalis lañ leen di fayee ñun ñooy seen patron duñ seen morom tey duñ seen morom ëllëg nous sommes dans un pays de droit moo tax ñu organiser ko teg yoon boobu nag ñëpp dañoo war a tolloo ci kanamu yoon mais pas Macky Sall mooy président de la République ku ànd ak moom rek moo war a nekk ci jàmm ku àndut ak moom doo nekk ci jàmm pour lan moo tax loolu warta am Sénégal voilà donc loolu laa amoon tey lu ma doon wax xam nga maa ngi jéggalu nag ci yëkkati baat bi sama xol dafa jeex wallahi Macky Sall dafa war a may nit ñi jàmm situation bi nit ñi nekk tey mooy crise sanitaire bi nii mënu ci dara yow yaa ngi nekk ci crise sanitaire mënoo ci dara amoo benn solution incapable ngay yee fitna di tax nit ñi di nekk biir Dakar di taal ay pneu di taal ay édifice public parce que nit ki boo ko tooñee di ko jaay doole su amul lu mu fayoo pexe bu mu am mooy day taal loolu lay def wala mu sànni xeer te li ñuy yàq yëpp daanaka ñun ñoo ko moom parce que moo poussé nit ñi ci loolu xam naa bu ñu lever immunité parlementaire Ousmane Sonko fu ñuy jëm mooy dinañ ko jéem a utal ay chef d'inculpation di ko wax ne ko incitation à la violence wala appel à la insurrection yooyu yëpp dinañ ko jéem a jiiñ foofu lañ jëm ak moom mais on va pas se laisser faire du yombee noonu waaw affaire bi du yomb salaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi bëggee ñëpp di leen ziyaare jaa ngeen jëf